affect ak fàttali bi BM affect ak fàttali bi BM seen mbégte seen sunu yitte شفيع الذي كل يقين يرمى
الأصحاب الكرام زاد يعني كل من سيدور على خلي صديقي رضوان ربي كما قال في الخارج حين يسير على سيد الخالق من ربي ربي كما خلص وهو وزيره من كل ذي نورين أقيل له كما فاز بالنورين وهو صبور على والد ستين أسنى رضا الكمال رضا لسيد وهو سيد على جملة الأصحاب رضوان ربهم كما جعلوا من جعل بيس كفور بهم التجيب من مالك نصره على زل سلك بتسليس حين تجور يزنونني وقبل لديهم عسيرا له وكل سما يقول ويا وسال سياتي والباريات بدم والنسل الفجار يعود أسير مسير الوهاب جل جلاله وما إلى خير كريم مسير تمسك برب المدين مرتلا وبالقروة الوسطى التي النور بسر من ربي لربي واحدا وأولنا سالا والفور تموت والقدس والكبير وزاد لنا بيدن في النار غدا وصبور كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم للقديم يمين كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للغفور يجيب على الذي قد جاء على منذرا سائر دقيق سوى حيث أسير على ربي قد جاء أنا من منذرا صلاة دقيق سوى حيث أسير. ñu ngi yëkkati suñu nuyoo di nuyu borom dëkk bi ak imaamu dëkk bi di nuyu itam président daayira yi ku mel ni sëñ Keba Ndaw ñu ngi koy jox nuyoo mu jottalil ñu ko gan yi fi teew yëpp di beral nuyoo nag Alaaji Aliou Diabo di suñu sëriñ di suñu xarit di suñu soppe bu ñu waxee loolu nag dinaa ci bëri seede ba jarul ma ciy guddal ndax ni ma ànd ak moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ ko booba xale lañu daanaka suñ ñaar fukki at matagul ñu ko daan seet si ba njaaboo mu ñuy waxtaanal ci yàlla waxtaanal ñi ci yonent bi waxtaanal ñi ci Seexul Xadiim kon mën nañu wax ne nu ñu mel loxoom mu ngi ci bu baax a baax ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko seedeel mbooloo mi di nuyu sëñ Bass Atami nga xam ne mën nañu wax ne jotaay bi moo fi toogal Seexul Xadiim di nuyu itam mbokkam mi nga xam ne moo wax sànq te sant Bousso moom it ñu ngi koy cëral ab nuyoo bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñooy autorité yi dañuy jël suñu nuyoo di ko jox suñu rak suñu xarit suñu soppe moom it muy Gumba Gay mu jottali ñu ko mboolem autorité boo xam ne teew na fi
waaye du ñàkk itam ku mel ni Alaaji Jim Dramé gis nañ ko fi waaye xàmme wuñu ko woon ñu ngi koy jottali moom itam suñu nuyoo ak sëñ Xaadim Touré mi nga xam ni suñu àndandoo la ci toolu Cheikhul Khadim ak sëñ Bëgg Fàllu ak sëñ Mbuub yéen ñëpp ñu ngi sant ñëpp mënuñu tudd ñëpp ñu ànd itam ak ay nit bu ku mel ni soxna Maam Yaasin ci Medina Sabax ak ku mel ni soxna Ndey Diouf bi nga xam ne mooy matron bi nekk Medina Sabax ànd ak suñu jëwriñ bi nga xam ne moom lañ bàyyi ci Medina Sabax muy Ali Cissé bon délégation bi yëpp day daal di mat Alsane Ndiaye mii itam Kaolack la jógee mais bi may ñëw def ne ma maa ngi doog a yegg waaye maa ngi leen fay fekk bon moom it si suñu délégation la bokk ñoo ngi leen di sant di beral nuyoo sëñ Malick Lo nga xam ne mooy jëwriñu Safinatul Amaan ñu defal ñu nag teraanga ju rëy rëy ci ñun mooy di def bis boo xam ne bisu lislaam la bisu Seexul Xadim la ñu ne yow lañ ko tuddee loolu jàpp nañ ne cër bu rëy la si ñun jàpp nañ ne teraanga ju rëy itam lañ ñu defal maa ngi wax ne daanaka 2 heures ci tisbaar laa doog a yegg si Medina Sabax jóge Dakar démb mbooleem daayira Xidmatul Xadim yi nekk Sénégal suñu kër lañ yendu ci Dakar ñu doon defal ñaan Cheikh Ablaye Dieye ak sëñ Saliou Mbacké fa lañ nekk ba gannaaw timis donc ci suba gi laa ko jóge pour ñëw tey loolu nag dañuy feeñal rek ne yëg nañu teraanga ji nga xam ne waa loolu yéen defal nañu ko bon mënuñ leen a fay dañ leen di ñaanal yàlla wàcce fi xéewal ndax nit bu la defalee loo xamante ni amoo loo ko fayee boole ko ak yàlla ndax yàlla am na fayam bon ñu leen di bàyyee ak yàlla na leen yàlla fay ci teraanga ju mag ji nga xam ne defal ngeen ñu ko waaye li ñu ci gën a neex biñ koy def dañ ma woo ne ma ñun kat suñu bisu ren bi yow lañ ko bëggoon a tuddee di la si laaj sa xalaat ma ne loolu moom oma ci benn xalaat lu dul cëru Sëñ Tuubaa moom nangu rek laa ci xam teraanga kenn du ko delloo ñu wax ma it ne ma dara taxul ñu tuddee la ko séentu wu ñu ci yow dara dañoo gis ne jàmbaar nga ci toolu Sëñ Tuubaa bi ñu naw la moo tax ñu tuddee la bis bi loolu nag nekk may ab soññ ci man ma sant ci yàlla bu baax la Sëñ Tuubaa def naan sutura si yàlla bu mu la woor bu nit ñi gisee lu baax ci yow ba di la tagg ba di la naw ba di la tuddee ab bis loolu sutura yàlla la yàlla moo nëbb suñuy ayib feeñal suñuy baax waaye xam naa ne bu génne woon suñu ayib defe naa nit ñi xeer lañ ñuy sànni wala ay yet lañ ñuy dàqee bon ñu ngi sant yàlla ci susuraam soosu ba nga xam ne nit ñi gisuñ ci ñun lu dul lu baax li tax ma ne soññee la nag ci ñun mooy toolu Sëñ Tuubaa bii liggéey ci jàpp naa ne bokk na ci li gën a gaaw pour tarxiya doomu aadama bi sopp Sëñ Tuubaa wóolu Sëñ Tuubaa rafet njort ci Sëñ Tuubaa ak liggéeyal Sëñ Tuubaa bokk na ci li gën a gaaw ci yéege doomu aadama bi man loolu gëm naa ko man de yaakaar ma benn jaamu yàlla bu gën a kawee ci man ci yii ma wax nii amul benn jëf bu ma yaakaar bu dul ci loolu te loolu itam dinañ ci indi firndeel ndax bëgg Sëñ Tuubaa lu rëy cee nekk waaye yàlla nag moo koy taw fexeele nit suñ benn xarit dafa ma wax ne ma da doon waxtaan ak sëñ Saliou Mbacké yàlla ñu ko yàlla fayal ku ñuy wax Jibril Mbeng mu ne ko Jibril xanaa xamoo ne bëgg Sëñ Tuubaa dafay tegtale bëgg yàlla bëgg Sëñ Tuubaa dafay tegtale bëgg yàlla
te mu ne ko nag tegal ko si ne ko yàlla nag kenn du ko bëgg lu dul fekk moom moo la njëkk bëgg bon ku bëgg sëñ Tuubaa xamal ne yàlla moo la njëkk bëgg léegi damay wax ni ñu ne leen ñun bëgguñu sëñ Tuubaa tànnuñu sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa moo ñu bëgg moo ñu tànn yaquudu lii wala yaquudu mi nii ila liman sextu bi izni mi nii bu ngeen demee ca Minanul Baaxil Xadim loolu la fa wax Cheikh Abdoulaye daf ñuy nettali dafa demoon sëñ Abdoulaye mu ne ko Abdoulaye naka ngeen di firee bayit boobu mu ne ko am Mbàkke xanaa nga xamuñ ko xanaa nga baaxee ñu si mu ne ko bëgg laa baaxee moo tax nga laaj loolu wax ma rek yéen mi ngeen koy firee mu wax ko mu ne ko xam nga ni mu demee mu ne ko déedéet mu ne ko yàlla dafay tànn ne ndax Seexul Xadim bëgg nga bu ne waaw mu jox ko bu ne déet mu teg fële mooy yaquudu lii wala yaquudu mi nii ilaa liman sextu bi izni mi nii yàlla du wumat jëmee ci man wala yàlla du wumat jëlee ci man lu dul si sama coobare ak sama ndigal loolu kañ la woon ci azal loo bon ba ñu sëñ Tuubaa di tànn ba ñu sëñ Tuubaa di bëgg booba ñun xamaguñu bëgg xamaguñu tànn bon sëñ Tuubaa moo ñu tànn boppam mu wax itam ne wàccu lazi yuhibbuni tabyabdu yawma wujuhu shuhadaa tabyabdu nee na karkanamu képp koo xam ne sopp nga ma ëllëg yawmal xiyaam dafay leer nañ dañuy xàmmee ñi nga xam ne dañoo jaayoon seen bakkan ba ñu tuur seen deret ngir yëkkati baatu yàlla nañuy ràññeekoo ci biir jullit ñi ndax leer bu bëri ci seen karkanam nee na man képp ku ma sopp yawmal xiyaam boo dekkee yaag shuhadaaw yooyu yéenay niroo karkanam danga mel ni koo xam ne jihaad nga jaay sa bakkan jaay sa alal dee ci xare ngir jëmmi yàlla may wax ne shahid moom ñaar la koo xam ne jaasi weñ moo ko rey ak koo xam ne jaasi cofeel moo ko rey man jàpp naa ne ki jaasi cofeel rey ba yëgatul boppam bëggatul ci boppam dara kooku moo gën a kowe loolu la waxoon maam Cerno ne ko yaa ngi mel ni koo xam ne dañ laa rey ci bëgg ma te kenn du mel noonu ci man lu dul koo xam ne yàlla namm na mu texe bon gis ngeen bëgg sëñ Tuubaa loolu lay fàggul nit waaye moom la mu waxoon nag yonent bi daf ne ko woon xubbu lahu taharani min az-zanbi nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mën a suma am bàkkaar bon ñu nit bëgg gi ñu bëgg sëñ Tuubaa yàlla ñuy fóot ba dootuñu dese benn bàkkaar waaye ñu ñëw itam ci liggéeyal sëñ Tuubaa nee nañ benn bis sëñ Tuubaa dafa xëy bismillah mel na ni am na kilifa buy teew mel ni sëñ Fallou bu Alaaji Basiiru Seck mooy teew bon sëñ bi bismillah ñu ngi leen di dalal jàmm bismillah dañoo xam ne kat ku ñu teral ngir sëñ Tuubaa buñ fay dem mënuñ fa yóbbaale lenn addiye lu gën waxtaan ci sëñ Tuubaa moo tax itam li ñu ñëwee indi wuñu alal indi wuñu dara li ñu indaale mooy waxtaan ci sëñ Tuubaa ak bëgg sëñ Tuubaa ak wóolu sëñ Tuubaa bon waxtaan nañ ci bëgg sëñ Tuubaa fi mu mën a yóbbu nit digganteem ak boroomam waaye sëñ Tuubaa ci njaareem dafa xëy ne ana diw ñu ne ko diw de nekk fi mu ne ana diw ñu ne ko diw nekk fi mu ne ana diw ñu ne ko diw nekk fi mu ne waaw lu xew ñu ne ko Mbàkke bët dafa sédd mu ne waaw bu bët séddee nag ñu ne ko nit ñi dañuy dem ci tool yi mu ne dënn ba ci yàgg mu ne bu ngeen ma wóoloo woon ni ngeen wóoloo am nawet ma defal leen lu nawet amul kon liggéeyal sëñ Tuubaa moo gën a woom ab nawet ban yàlla ñu yàlla xiir ci liggéeyal Cheikhul Khadim
la ca des itam mooy Cheikh Ibra dafa mos a xëy benn bis ci kasu bi ko yàlla defal mooy de am na gan guy ñëw ci man ab sëriñ la ku mokkal alxuraan la waaye nag ma nga ànd ak ab taalibeem waaye yow diw mii bu ñëwee yaa ko war a daloo ndax borom alxuraan moo ko war a dalal bi gan gi ñëwee Cheikh Ibra yebal ko ci kooku waaye Cheikh Ibra dafa leen waxoon ne sëriñ baa ngi ñëw ànd ak taalibeem waaye taalibeem baa ko gën loolu la leen ci tegal ñu ne ah mu ne ndax taalibeem ma mos naa gis Sëriñ Tuubaa bi sëriñ bi ñëwee ak taalibe bi ñu dalal ko di ko gànneel mu ne ah man de sëriñ bi ci boppam wax ne man de mosuma gis Sëriñ Tuubaa bëggoon kaa gis moo tax tey jii ma jaar ci Cheikh Ibra pour mën a gis Sëriñ Tuubaa taalibe bi ne toneet ne ko man de mos naa kaa séen taalibe Cheikh Ibra ma daanu yuuxu Cheikh Ibra ne waaw lu xew ñu ne ko diw de moo daanu mu ne wol leen moom ñoo ko mu ne ko Fall la nga waxoon daal na nga ko waxee noonu kese la amee mu ne léegi bon nag la ma leen bëggoon a jàngal jot na wol ma mbooloo mi yëpp ñu ñëw daje biñ ñëw daje mu ne leen waaw koo xam ne boo ko gisee rek gën koo war te gën ana boo ko liggéeyee nooy def ndax xam ngeen ne taalibe bi kat war te gën sëriñam waaye taalibe bi gis ba mu gis Sëñ Tuubaa tax na mu gën sëriñam bon koo xam ne gis gi doomu dana tax nga gën koo war te gën ana boo ko liggéeyalee nooy mel ma am sama benn mbokk taalibe bu ñuy wax Fallou Seck loolu doo sëñ Fallou ñu la mu may nettali maamam nan la ñëwee ci Sëñ Tuubaa mu ne maamam borom xam-xam la woon jaamu ko fi yàlla la woon daan nañ ko jiñ sax wilaaya mu xaritoo kenn ci waa kër Sëñ Tuubaa def naa sëñ Daaru Asan Njaay wala sëñ Masamba Diop Samb bët bu set kooku naan ko tey boo gisoon sama sëriñ la te ngaa ñëw mu yóbbu la ci waaye moom jàpp na ci xolam ne moom amatul dara lu mu war a wutu ci nit waaye benn bis Sëñ Tuubaa di dox ba ñëw ci booru dëkkam taalibe Sëñ Tuubaa bi dina ko ah sama sëriñ bi ma doon wax de ñëw na sa booru dëkk mu ne taalibeem ba gën a mag ci ay taalibeem demal na xoolal ma ki ñuy wax naka la toogee taalibe bi mu ñëwee ba delluwaat mu ne ko ah nu mu mel mu ne ko ah sëriñ mu ne ko ah mu ne ko kay ma gis daal ku la fa njëkk dip sa sëriñ te bëgguma nekk sa sëriñ dégg nga wax ni daf na ko kay ma gis ku la fa njëkk dip sa sëriñ te man bëgguma nekk sa sëriñ mooy bon yow jiitul ma ànd ak yow ñu dem ba man ma dem kooku noonu la ñëwee ci Sëñ Tuubaa moo tax Cheikh Ibra daan na wax ne Sëñ Tuubaa fa mos a dëkk day dégg jaww ja mu mel ni ay ndënd ñu naan fii ku fi njëkk gën fii ku fi njëkk gën fii ku fi njëkk gën ñu nag yàlla ñu bokk si ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi njëkk bon loolu mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa sëñ bi dina koy faral di wax bayitam boobu ci li nga xam ne Sëñ Tuubaa ñaanal na ko képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal wa ablahum ma raabu ñi nga xam ne dañoo sax ci liggéeyal ma yàlla nga leen dajaleeg la ñu gën a bëgg bon liggéeyal Sëñ Tuubaa day yéege nit jëmee ko ci yàlla day tax mu gën a jegeñ yàlla day tax mu baax day tax mu gën ku mu wartu gën beneen bi si des mooy rafet njort ci moom xam naa ne waru moon waxtaan waaye sëñ bi mu nekkee gànnaar dafa am naar boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa yónnoon benn taalibeem mu am téere ba mu ko doon wutali ndar mu wët ko ba sonn amul téere ba muy wàññeeku dara dellu si sëñ bi jàdd nag ci naar boobu mu ne ko looloon ndox yi mu ne ko am ma daal sëñ bi moom a yónnoon téere sàngam waaye wër naa ko ba sonn aw ma mu ne ko téere bi am naa ko xaaral ma jox la ko nga yóbbul ko sëñ bi man jox ko sëñ bi addiya ba pare bind benn lettre
ne ko damaa bëgg mu nuyul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa bëgg itam mu laajal ma Cheikh Ahmad Tidiane ndax nangu na sama taalibe sëñ Tuubaa tontu ko ne ko yonent bi delloo na la nuyoo Cheikh Ahmad Tidiane nee na def na la comme doomam naar bi si la jëlee kontante goo xam ne fu mu toll day ree rek ba ni faatoo day ree rek di yëngal bopp bi ngir bët bis bi mu faatoo ba doom di génn ci xayma bi si la ndawu sëñ Tuubaa yi yegg si ne sëñ Tuubaa leen yebal pour ñu ñëw jaare si mu leen waaw loolu moom mën a nekkee sama baay ngi doog a noppalu léegi waxaguma ko sax waa dëkk bi sëñ Tuubaa ne Jibril moo fa jaar ne ko bis sàngam laa war a dem wala bu ma jógee ci yow damaa war a dem ca diw yàlla sant na ma ne ruwam buy dem naa ko gunge sëñ Tuubaa rek ne Ahmadou Buddi moomu martaba boobu mu am ba Jibril ñëw di ànd ak ruwam pour gunge ko mu ngi ko amee ci rafet njort ci man rafet njort gi mooy lan yaakaar na ne man kat mën naa gisee ak yonent bi bay wax ak moom yaakaar na ne mën naa gisee ak Cheikh Ahmed Tidiane bay wax ak moom rafet njortam googu moo ko may martaba bii loolu boo demee ca Irwaanu Nadim ca mujj ga sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana mën nga fay nettali boole wéy yu sëñ Tuubaa wéy naar boobu bon li ma waxoon defe naa mat na nañ fexe bëgg sëñ Tuubaa nañ rafet njort ci sëñ Tuubaa nañ ko wóoru te nañ ko liggéeyal loolu yàlla ñu loolu nag tawfeexu yàlla la moo koy defal ku ko soob bon ñoo ngi jéggaluwaat waaye suñu xol dafa sedd dañ maa jox teraanga sëñ Tuubaa ba bëgg leen delloo teraanga sëñ Tuubaa lu ma fi indi lii ma fi wax moo ma ko gënal fexe ba bëggeel leen ci sëñ Tuubaa ñaaxaat leen ci sëñ Tuubaa pour ñu gën kaa sopp gën kaa bëgg te gën kaa liggéeyal bon oustaz ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi sëñ Bass ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi sëñ Fallou ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bon di wax sant nañ bu baax a baax waa Looyeen te ñu ngi feddali suñu kóllëre ak yéen biñ ñëwee ñi ñu war a àndal ñëpp dëgg ànd nañ ak ñoom ñëpp teew nañ fi incha allah te ñu ngi jéggalu bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh آخرة وتعجب الكل من صرخ ومن غرب ما للمريد سوى سكرى محاضنه بالجسم والروح والفؤاد واللب كفى تلاوتي ما وحى بغبدته أعني قصائد فيها منتدى الحسب فلنتلها أبدا لنستقيس بها ونستصيد بها حبا على حب سل الإله على الهادي مؤيدنا والآل نقباء الخر والشحب والسلام عليكم ورحمة الله حق قدره ومقدار عظيم معكم سيد بارا ابن الفنجابو والسلام عليكم ورحمة الله kon jërëjëf dara wax dëgg yàlla dafa ñëw rek pour jàppale ñu ngir taalibe ak moromu taalibeem kon sëñ Saliou jërëjëf ñu ngi lay gërëm ci li nga def bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin سيدنا ومولانا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بكي جريدية من الجنة نيو بنا نتيجة البرام دكبي نتيجة إمامي دكبي نتيجة بريسيدا دائرة بي أكيد بديني بيتام يب ak maire mi nga xam ne ñëw na fii ak ñi ma àndal ñëpp dinañu gan ñi ñëpp ak dëkk bi ñëpp góor ñi jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp leen siyaare bu baax da leen ndokkeel bu baax ci seen bis bu tedd bi da leen gërëm bu baax da leen sant bu baax ci tuddee gii ngeen ko tuddee Seydi Babacar Seck ñi moom dafa mel ni luñ ko tuddee rek man lañ ko tuddee
waaye may nag lu ñu ma tuddee rek moom lañ ko tuddee moom yàlla dogal na ko ci xat yi te xel yi nangu nañ ko xol yi nangu nañ ko bët yi nangu nañu kon li ñu seetlu loolu mooy def mu ngi gërëm bu baax a baax waaye lu rëy rawatina nag yéen ni ngeen ma def comme ni ko gàtt yi waxee cër bi ñu ma jox ci yoonu sëriñ bi màgg na loolu ren bi ñu ñëw njaaboo ne dañuy def siyaare pour man ñu ne luñ koy yetaale ñu naa jarul yóbbu xaalis moom xasaa yi la gën a bëgg téere daal la gën a bëgg ñu jënd benn walis sarsi ko xasaa yi ba mu fekk ñu boole ko benn kaameel bu rafet boole ko benn xasaay bu mag boo xam ne doomi dëkk bi moo ko bind ci loxol boppam jël sama photo def ko ca kaw ñëw indil ma loolu indiwaale nag seen lépp nag seen café seen la ñuy lekk ak lépp ñu fay jëriñoo defoon nañ ko daaw defaat nañ ko ren bii ah wax dëgg yàlla su fekkee dafa amoon lu ma leen leboroon te yàgg na fi ne fay ngeen ko bu baax a baax a baax maa ngi ñaan nag loolu yàlla yokk ko bu gën a jëm ci kanam ndax am nañ njort ci ne ku yokk rek da nga yokk ndax boo bëggee daw mu gaaw da nga naan yokkal soo bëggee jënd dara mu xaw a maa ngi ciy njëkk yi dañu naan yokkal kon yokku ci la yokkuti nekk yéen a ngi yokk nag gën a ngi yokk yàlla ngeen gën a yokk te bés bi gën a am maanaam loolu gën a yàgg lool gën a rëy lool gën a taaru lool gën a def ci kaw te yaakaar nañ ne loolu yàlla dana ko def ndax ni ngeen koy defee ak ki ngeen koy defal mooy Sëriñ Tuuba du ñu waxtaan nag contrat la ñu waxoon maanaam bii xel ndax ñu njëkk a wax lépp lu ñu waroon a wax nañu ko te yaakaar naa ne sëñ Babacar am na lu leen mosal ci sëriñ bi te yaakaar naa ne ñi ñëw ci guddi gi dana am lu ñu leen doon ci sëriñ bi kon ñun li ñuy def mooy soññaate ak gërëmaate ak santaate sant nañu leen bu baax président Ndaw Mourou Ndaw ñu ngi lay sant bu baax a baax dana gërëm ay xale nga àndat nekk mag ci ñoom waaye seetlu leen dara luñ defee rek nga ne noonu baax na pour bëgg a jubóo ak ñoom am na solo lool loolu ñu ngi la ci sant loolu mag mu mat moo koy def bu la ak mat di daroon da nga naan ay xeere leen dama leen topp waaye da ngay xam ne nag nit ku nekk ànd ak moom te lam bëgg kooku ma ko bëgg te da ngeen ànd ci Sëriñ Tuubaa te ku ànd ak nit ci Sëriñ Tuubaa te muy dëgg faaw nga bëgg ku bëgg ki nga bëgg kooku bëgg la waaye ki bañ ki nga bëgg faaw kooku bañ kon murit boo ko fekk daay bëgg murit ni moom bu fekkee dëggal na ndax biñ ko laajee sëriñ bi ñaari ñoo ko laaj naar gànnaar dañoo gis sa taali bi bëggante loolu boo demoon ba maari nga gis benn bambara ñu ne murit la rek ñëpp juddu nga dem ba gini noonu après ñu ne murit la rek ñëpp juddu bu waral loolu ne dama leen boole benn yóbbal boo xam ne kenn ku ne mu ngi ragal ñu séddoo ko te fekkee woo ko moo tax ñu ànd te yóbbal boobu nag duñ ko séddoo mukk ndara di gàjj comme xam nga ne faaw ñu ànd murit ñoom faaw ñu ànd faaw ñu ànd te nu ñu gën a àndee mbir mi gën a baax aljamaatul rahma defe naa suñu xaalis yéen jàngkat yi loolu ngeen wax wala farxatu asar booloo yërmande la waaye tàqale ko mbugal la yàlla ci yàlla man nag li may soññaate jamono bu ne muy fii muy sagal mooy damay wax ne na ngeen ànd bu leen xaaju gis ngeen nu ngeen gën a àndee rek gën a man nu ngeen gën a manee rek gën a def nu ngeen gën a defee rek gën a am nu ngeen gën a amee rek gën a baax kon na ngeen ànd danaa koy misaal lu bëri ci yëmb xam nga yëmb dafa am lu muy jàngale gis nga li muy tuuti noonu am aweñ la waaye nag yàlla da ko tuddee benn saar ci Alxuraan surat Nahl nekk am pay la gi mu am pay ngeen am solo gi mu am solo ngeen mandarga bi muy jox nit ku bëgg dara bu ngeen bëggee yéen ndaw ñi li ngeen ba jéem yëpp ngeen mën ko te kenn du man ci yéen dara da ngeen da ànd te du ngeen tàqale ko bu leen bëgg daraja ba mu jay leen ba ngeen sàkku lu ngeen war a sàkk
bu leen bëgg dërëm ba mu jaay leen ba ngeen sàkk lu ngeen war a sàkk bu leen bëgg moo fi man ndax yàlla rek moo fi man bu leen bëgg moo fi gën ndax yonent bi rek moo fi gën kon nag na ngeen ànd te nawante te bëggante te fonkante te dimbalante seen mbir mi yàlla yóbbu ko ci kanam muy gën di gën kaw yàlla mën na ko yemb mooy dajoo ñoom nekk paam bi ñu ne nañu kilifa kat mbooloo kat bu amul kilifa du dem ñu ne nañ fal benn buur bi nag buur bu jigéen lay doon yëmb paam bi jigéen ko yëngu comme bu mu Angleterre rek ñoom buur bu jigéen la ñu am yëmb yi jigéen rek buñ koy fal nag dañ ko naan dangay naaw dem ci kaw loo xam ne benn yëmb mënu ko pour yow mu naaw dem ci kaw loo xam ne benn yëmb mënu koy naaw ñu ne ko kon yow yaa fi man yaay buur bi nag du fi toog te deful dara buur bi dañ ko liggéeyloo lépp lu yëmb yi nen ñu ne ko jël ko nga dugal ko ci mbuusi yi nga xam ne mooy bën yooyu famille bi mooy doomu yëmb yi yow loolu mooy sa liggéey waaye yow doo jënd femme bi nag yaay buur bi nag ba ñu sant nañ ko def léegi mu fal armée am ay soldats yu bëri fal ay sécurité ñoo xam ne dañuy génn de set maanaam bu yëbb bi naawee nga xam ne mooy dem jiite armée bi kooku yàlla da ko jox xam-xamu jubal nit kuy jiite mbooloo da ngaa war a jubal te da ngaa war a yeewu ba doo réer moom nag bu demoon fii ba balangaar mbaggam dee jot bi fi mu ko tegoon buy départ rek mag car bi foofu la koy teg moom kii jiite armée loolu mooy wane ne kii jiit dafa war a am xam-xam te dafa war a jaar ci yoon tawul réer ndax boo réeree réer lu bëri loolu yëmb moom muy jàngale yëmb mu ngi jàngale ne nit ku bëgg lu baax dangay dem ci li ñu baax ñi bul fekk kenn nag diw bokku ci man moom bokku man moom yoon bokku man moom dañu bëgg te yow nga bëgg dara demal yow mi bëgg dara nga wutee ko ci ñi am dara yëmb dana dem ci garab bu gudd dem ci garab bu gàtt dem ci garab bu forox garab bu weex garab bu ne yëmb dana ko dal pour liggéey lemam bi yow it boo bëggee baax demal ci nit ñu baax ñi kenn ku nekk nga siyaare ko waxtaan ak moom waaye rajo bi si sekk nee na nit bu bëggee raw ay maasam dafay di yow mag ñi ndax fekk ne yàlla danga ko dénk ci mag ñi te du ko fi jëlee mukk mag moom fi jëlee rek dana am meneen mag moo xam ne da koy ràmp ci moom kon ku bëgg a raw sëñ maas da nga def ci mag ñi siyaare leen waxtaan ak ñoom seddal seen xol te bañ a xeebaate xeebaate day yàq lu bëri bëri na boo ko rombee ne du nekk tox fekk mu nga fa sa ndox moo gaaw rek wala sa bët jën moo tax nag tey itam dafa baax ngeen teeygu da ngeen mën a am loolu dama koy santaane bu bëri yi nga nag yëpp du mu ngi jël benn waaye na ko ay waay na leen dem leen ngeen wëral ñu ku ñëw bëgg a ñëw songuñu ku bokkul ci ñun bëgg ñoo nopp ngeen bu ngeen ñëwee ngeen wax ko buur bi buur boo ko armée bi ñu xeex ak ñoom mooy yéen yi ngay ci benn koy jële noonu te curlu te dem ak a dem ñu ngi seet bu gisee mbooloo mu bëri rek wala coow yu bëri rek ñu ñëw ci buur bi na ba gis nañ ñoo xam ne rek óolu wuñu leen mu jox ndigal armée bi rek yéen bi dal da tasaaru te di nga li ñuy tuddi noonu buñ fi dogoon ñun ñii kenn du fi def te ñoo leen ëpp waaw koo ci wax mu ne maa yëpp bu yemb xam-xam te bu façon tey léegi fukki yemb rek ñeent dëkkee ànd gi ñu ànd la ak dogu gi ñu dogu ak lu ngeen sant ñu def nit dafay am kilifa am kum jiital te nangul ko te déggal ko tey ngeen bëggante bañ ku leen yàq ba dugg ci seen biir te bokku ci da leen a yàqal loolu la yëm ngay jàngale foofu xam nga loolu lu am solo lu am solo la nit ku bëgg a baax du tayal waaye nag du bañ doomu aadama yi nag nga bañ doomu aadama mooy njëlbéenu si bañ doomu aadama mooy njëlbéenu si doomu aadama gën ci yàlla bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doomu aadama xam ne moo gën ci lu yàlla bind moo tax sax ñu bind lépp boo bañee doomu aadama rek am nga yoonu bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku bañ yonent bi da nga def si ko moo tax bañ doomu aadama baaxul merloo ko baaxul ci lu dóor a dëgg ŋàññi ko baaxul wax ko lu warul baaxul jëw ko baaxul jël alalam baaxul tuur deretam baaxul
léegi nag jamono bii wax naa ko kële barki déggu làmmiñ yi dañu war a laxat ñoo màmm parce que mu màmm nag moo gën a neex a téye ci làmmiñ mu màmm làmmiñ ñu màmm yooyu dañuy coow ci réew mi yëpp làmmiñ ñu màmm rek bëgg a rey ñëpp nag làmmiñ baaxul arab nee na te làmmiñ yi gaynde la boo ko booyalee rek mu lekkal nañ téye làmmiñ yu bu baax te xam liñ ci wax wala buñ mën na ñàkk a wax ñu wax lu baax loolu di Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam li may dénkaane tey daal man yéen ndam ñi te bëgg ngeen def ko bu baax a baax mooy ànd juboo fonkante bëggante dimbalante yërëmante nawante kenn ku nekk ci defe ne yaay sama noonu la ngëm gi fate waaye nag diw dee fasal ba baax na mu ko jëndee juróom-ñetti fukki bi de parce que amul borom nga ne ngeen nga fas bi dee te nga ne yow xaritam nga wax dëgg yàlla nag loolu nag du njullit sax nit ki daay yéene jullit bi ñoom jàmm rawatina taalibi bi nga xam ne yaa ngi moom gën a bokk benn kër bu ngeen di eewoo yéen a bokk li ngeen bëgg nga bëgg a nax sa bopp nag ne yow da nga am lu baax moom mu am lu bon te yéen a bokk kër gi bokk jëmuwaay boo amee lu bon rek nga am lu bon yéen a bokk nit ngeen jëm bu baaxee nag nga baax rek kon nañu yéenaante mbaax te dimbalante ci mbaax ci fonkante defuñu nag concurrence dañu yeete rek xaju bi waaye kii li mu wax sëriñ bi dégg ngeen ko te dana am ñeneen ñi ñëw wax ci sëriñ bi loo xam ne da ngeen ko dégg incha allah moom nag yàlla da ko indi pour yéen mande jàmm ñi moom sax Xaadimu Rasuul ko indi ngeen yërëm jàmm ñi xam nga wax na léegi ne bu leen yaakaar ne yéen fi taaj seen bopp waaye man Seexal Xaadim maa leen fi taaj képp ku fi toog man maa la bëggal sama bopp moo tax sëriñ bi bëgg la moo gën tuuf nga bëgg sëriñ bi waaye nag ci bëgg sëriñ bi nag ci nga amee sëriñ bi bëgg la yatartali jumlatama taxsa ila siwaaya laa araa man xasara yàlla jàppandal na ma lépp lu jëfewoon keneen ku dul man lu jëfewoon keneen ku dul man rek man yàlla jàppandal na te kat li ci gën a kéemaane laa araa man xasara du ma gis ku perte ku ñëw su ko jébbalu rek kooku am na sens kooku pertaat yatartali jumlatama taxsa ila siwaaya laa araa man xasara kon nañ sant yàlla bu baax te gën a jàppaat sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax te yoonam bii nag na leen wóor ne ku yaakaar ne day dellu gannaaw yow bii da nga dellu gannaaw ba dugg ci kam boobu yóbbu la ba nga dugg ci sa bopp te yoonam bii billaahi wallaahi lasi laa ilaaha illaa huwa képp ku yaakaar ne man nga koy delluloo gannaaw wala man nga koy fay mu ngi mel ni rek benn xorondom bu yenn pepp dugub taxaw ci digg tali bi seen rëbërki bi ñëw mu naan du fi jàpp noonu rek la mel xam ngeen ne dina fi jaar kon yoon bi ci kaw teg ko war a jëm li nga li ñuy wax naan tànk ci kanam la amul tànk ci gannaaw loolu lu wér la xam nga ni mu meloon daaw da ngeen yaakaaroon ne ren du ko mel ndax njëriñ bi ngeen yaakaaroon ne nit ñi di ñëw waaye nu mu mel boo ko seetloo sax ni moo ëpp ñi ci daaw ñu ngeen gën a dogoo rek yàlla gën leen a jàpp gaa gën leen a dimbali ñu ngi sant nag ñun bu baax yéen waaye loolu ñu ngi leen di sant bu baax yéen ndaw yi loolu ñu ngi leen di sant bu baax dégg ngeen nag ni ma ko waxee ci bëggante gi bëgg leen ñëpp yombul nag ndax yombul bëgg ñëpp ak bëgg ñëpp bëgg la kooku mënul nekk yàlla moo fi dee noonu waaye yow amal saasu bëgg nit ñi yow amal saasu bëgg nit ñi ndax ku bëgg nit ñi rek yonent bi nga bëgg sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonent bi Serigne Touba nga bëgg ku bëgg Serigne Touba rek sëg texe ñeew na ñeexal la léegi Babacar wax na ko ci béy bi ñu doon wax ci xawaay ji la dina daamoo fi xidmati waxat lahum maaraam ci mat la dul foofu seen moom moo ñaan ne képp ku ko liggéeyal yal na yàlla fay aajo te ñaan boobu yàlla nangu na ko ñu ne ko nag bu ñu fajee aajo adduna yi nag bu ñu demee ba yomal xel mu ne waxat lahum maaraam may leen lépp lu ñu doon sàkku te mooy mucc ci safara ak dem àjjana kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu ngi noonu sa adduna baax àlla xeeba yal na yàlla boole ci ñoom ñu ngi gërëm daayira bi bu baax te gërëm ndaw ñi bu baax te gërëm président daayira bi bu baax a baax a baax a baax te gërëm xale yi nekk Dakar ak ñi nekk Serekunda ñi nekk Banjul ak ñi génn dëkk bi ñëpp te jàpp ci lii ñu ngi leen di gërëm kenn ku nekk nag loo ci def rek ab jiw la rek li nga ji rek moom ngay sant nu gën a bëree rek gën a baax kon na ngeen ko sot te fonk ko lool
te lu ngeen am ngeen def ko ci te xam ne yàlla dina leen indi lu gën la ngeen ca def ay junne yoon salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. kon sëñ Tuubaa yoon yu bëri la ñu bokkoon la cay jariñ nag mooy pëstéef la cay jariñ nag mooy dëggu ak dëgg kon lii suñ mbokk yi nga xam ne fekk nañ leen fi ñu yëkkati ay kàddu leeral ko fi wax ko fi ca kàddu yooyu rek lañu sopp muy kàddu sant ak kàddu gërëm leen yéen waa Loyeen ci lii nga xam ne nekk ngeen ci muy liggéeyal Serigne Touba ngeen tàmbali ko di def ko liggéeyu lislaam ndax jàngu taal jànguy Serigne Touba mooy jàngu lislaam rek ndax sëñ bi moom ku ko génne ci lislaam jeex ku ko xool ci lu dul lislaam it boo demee doo fekk lislaam ndax moom dundam ak léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ak yàlla suñu borom ci la def dundam gépp kon nag loolu yi nga xam ne wax nañ leen ko sëñ Oustaz Ali Diabo digal leen ko yee leen ci ñaax leen ci muy ak bennoo loolu rek moo am solo te da ngeen a am dëkk bi mooy diine xale bu mu fi laaj rek dana xool nga xam alquran dana la xool nga xam sa diine te moom maam loolu rek la doon muy Serigne Mbacke Bousso ak Serigne Bousso bi kon fu mu mën a dem loolu rek la fa mën a jeex segam gis na fi loolu nag ba ñaax leen ci na ngeen fexe ba loola bu mu fay na ngeen fexe ba loolu ngeen teg ci seen tànk te Sëñ Tuubaa képp ku koy liggéeyal di ko liggéeyal ci alquran di ko liggéeyal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga bëgg la ngay dàkk doon ko jot la nga yóotu dama ko am kon yàlla nañu ci yàlla dajale ak moom ñuy sant nag Cheikh Mahamadou Fadal mii nga xam ne fekk nañ ko fi muy doomu Cheikh Mouhamadul Bachir Seck radiyallahu taala anhu di ko baax mbaayam bokk jàmbaari Sëñ Tuubaa yi bokk ci lamp yi nga xam ne dañ ko fee taal ngir leeral l'islam jaarale ko ci yoonu Sëñ Tuubaa liggéey ci liggéey boo xam ne way wa du fay mukk dégg naa bi ñuy defar ci barab bi ci jumaay Tuubaa bi wala ci barab bi yére ya fa nekkoon ba ko suñu la dindee bàyyam la ko yónnee kon xam na kan mooy bàyyam kon xam na kan mooy waajur waaye bàyyam boobu bii musta jaawale Sëñ Tuubaa dara Sëñ Tuubaa ci la tàmbali Sëñ Tuubaa ci la yow léegi rek laa koy mujj tudd ci sëñ Ousmane si mii jëmbam ji ba xam xaw moon sax darañ daje léegi laa koy mujj tudd waaye loolu nekkate suñu borom danañu dajale fii kon nag yéen li ngeen am yéen waa Saloum na ngeen ko xam ñi ngeen am na ngeen ko xam yéen waa Loyeen ñii fi daje na ngeen xam ñooy ñan jotaay boo xam ne dañ koy defal Serigne Touba Serigne Bousso bi ñëw fa Serigne Mbacke Bousso ñëw fa nga xam ne moo nekkoon alim di mufti yoon bi taxawoog yéen àndandoog yéen dafa mel ne Touba lañ doxal rek indi leen ko seen jotaay bi ngeen am jëwriñ ju mat jëwriñ ju mat li mu doon Serigne Mountakha di ko seede ci jëfam ak taxawaayam ne ko jàmbaari Sëñ Tuubaa nga xam nga nekk yaa ngi koy jëfal Sëñ Tuubaa muy jëmm joo xam ne li ngeen xam ci moom bu dee li nekk ci moom bu doon téeméer la xëy na juróom yi rek la leen war ngir ak mbaaxam ak wayafam ak laabiram mu Sëñ Oustaz Ali Diabo mënuñoo wax ci moom ndax dañ koo jege xam li muy dund mënuñoo seede ci moom ngir dañoo xam fi ko Sëñ Tuubaa toll mënuñoo seede ci moom ngir dañoo xam lan la ko liggéeyu Sëñ Tuubaa bi jaral te it ñi mu ko àndal lan la leen bëgg a bàyyee ak ci wan yoon leen bëgg a teg kon na ngeen ko xam yal na leen yàlla may xelu ngeen xam te boo leen ko xamee yal na ngeen ko jariñoo ñun nag wéttal rek lañu ko kàddu yi sax mënoon naa ñàkk xëy na sëñ Xaadim moo ma ga rek waaye ñi fi wax ak sëñ Xaadim ñu wax doy na sëkk kon nag samay kàddu dama koy jëmee ci sant yàlla ak gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gërëm Serigne Touba Xaadimu Mustafa radiyallahu taala anhu di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Cheikh Mahamadul Bachir suñ borom may ko fan te may ko wér te naa ji mu naa la Sëñ Tuubaa yàlla defal ko ci lu kawe njortam te yàgg fee ñëw yàgg fee daje yàgg leen fee fekk te lépp di jàmm ak salaam te lépp luy jafe-jafe ci réew mi ak ci adduna bi ak ci tund bi yàlla mi nga xam ne moo mën a dàq yàlla nañu ko dàqal lay njariñ yàlla nañu ko indil ci mbaaxub Sëriñ Tuubaa gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon jërëjëf Serigne Bass ci kàddu yi di leen wax ne tey Serigne Touba ngi nii ndeysaan waaw ndeysaan dégg ngeen ko li mu seede sëñ Fallou Seck mi nga xam ne moom laa na ma jox kàddu gi muy ñaanal mbooloo mi ne lépp lu ñoo séddale ci Serigne Touba da caa am cër bu mat sëkk kon sëñ Xaadim sëñ Fallou nga ñaanal mbooloo mi jox
say kàddu te ñaanal mbooloo yi barke sëñ Bamba barke maam nee na kàddu yi doyloo leen kàddu yi nga xam ne moo fi jaar nee na liñ ci teewee li nga xam ne moom teewee na ko fii doyloo na ko sëkk ba tabarakallah ndeysaan kon ñu dékk loxo rek mu ñaanal ñu barke Seexul Xadim aajo yëpp faju saa yoo alhamdulillah